et du la tee joxe sa avis. bien sûr coon ñaam ndaje bi Macky Sall mujjee def ci dialogue bi mu defoon jam ñaajo mooy dialogue bu mu jëm boobu rek mu doon jéem a sukkandiku bu dàq élection yi. discours am ba mu fa yëkkat ci kanamu Macky Sall kenn du ko fàtte. ci discours bu dëgg. discours bu wax bu leer nañ. alors bi mu noppee ci loolu dafa dem liggéey ay ndaw nekk fa di liggéey mu créé leen benn xeetu mbayin bu ànd ak marque. kooku kon rejoindre na ki nga xam mooy ministre Mabouba Diagne ca moom itam la mu investiroon ba ñu wóolu ko ba def ko ministre ci gouvernement bi. c'est-à-dire foofu la ñuy xaar tey ñi nekk di tëli di saboter di wax ay 100 jours de grâce ay temps de grâce jeex na ay 100 jours de pouvoir. naan temps de grâce jeex na. ñooñu ci diggante bi entre temps lan la ñu def pour seen pays lan. mais être un opposant mënul a empêcher nga am noo taxawee pour développement wu sa dëkk. nga am noo taxawee pour yokkute ci sa wàllu dëkk. mais loolu intéressé wu leen. donc sa kër lijjanti sa dépense waxtaan sa jabar te yow jéem a def benn effort ci wàllu développement. mais bu ñu gisee sa ay nattangoo tey médias yi nañu def zoom ci yenn ci ñu nekkoon ci candidat ci élection présidentielle yi. Anta Babacar Ngom ma nga ci activité am. Docteur Daouda Ndiaye ma nga ci ay activité am. Thione Niang mu ngi ci ay activité am. ñeneen ñu Déthié Fall mu ngi ci ay activité am mais kenn ku nekk war nga jéem a wan Sénégalais yi ni bu ma leen jiite woon nii laa leen di defalee. nii laa leen di jiite ci activité yoo nekk orientation yoo nekk pour jàppale ndaw ñi ñu liggéey nga participer ci xeex immigration clandestine. nga participer ci loo mën a recruter donte woon ni ñeenti ndaw la ñuy liggéey. donte woon ni kenn koy àndal muy liggéey donte woon ni benn tricycle boo jënd sax benn ndaw di ko dawal di ci liggéey. mais tous nada yow toog di wax kese pour bëgg muy dox ngay mettre pression. pour xëpp suuf ci bool bi tey mu wóor na ni li yàqu Sénégal ñii fi nekk yàquñu ko li yàqu Sénégal ñi ko yàq ñu ngi fii nga doon collaborer ak ñoom ngir loo doon am ci ñoom alors loolu mënatu la sotti tey toog muy dox mënatu la am. nga bëgg a taxaw di wax ay temps de grâce fii xoolal temps de grâce benn amu fi. bu ñuy jéemee jaay affaire zoro naan ay opposant radical nit ñi dañu taxaw ci développer Sénégal. dañuy dindi xol yu tàng yi dañuy saxal implanter fraternité solidarité jàppale gouvernement bi ci doxalinam. jàppalante suñu biir ci suñu ay doxalin boo nekkee di implanter benn société am ñu ñëw jàppale la xam ni bu amee développement ñëpp ñu ci bénéficier wu. xool ñi nga xam ne ay doomu Sénégal lañu investir ci wàllu agriculture ci wàllu élevage ci wàllu commerce ci wàllu électricité ci wàllu électromécanique ci wàllu lépp. kenn ku nekk fa nga nekk ñu jéem a fésal na nga fa nekkee ci sa ak njàmbaarte te am xam-xam te doon doomu Sénégal mais la mooy temps de grâce lu ñu yàq 64 ans mën nañu ko defaat ci. c'est impossible c'est impossible. caaxaan baaxul. seen système boobu ñu doon defee nag mettre pression pour ñu dégg la. woo la ci côté jox la benn valise yooyu amatu fi de. affaire yu Macky Sall yooyu jeex na fi. réew mi dafa changé. dafay changé. nañu xoolaat seen i copie te jéem a collaborer pour ñu tabax Sénégal parce que dañu sonn. ci méthode bi ñu doon politiquer. Senghor sàkkal la pexe Mamadou Dia Abdou Diouf ak coowam Abdoulaye Wade ak coowam ak Idrissa Seck ak Macky Sall ak doomam Karim Wade Macky Sall ak Ousmane Sonko. sa waay boo fi nekkee ci pouvoir amul kenn kuy jàkkaarloo ak yow mais Diomaye dina am ay opposants bien sûr mais nañ toog ba mu jot la mooy 100 jours de grâce temps de grâce mooy lan mais bu demee moom bu tëlee bu doxalul dina gis ay opposants yoo xam ne duñu sax def politique dinañu taxaw radical ci kanamam mais tëlewul mu ngi def ñu naw ko lool ci àdduna bi naw ko Europe naw ko Afrique mais kon lan la ñu bëgg encore xanaa ñu dañu bëgg yàlla wàcc ko te waxal ñu Sénégal ni bu kenn yëngatu. dëgg wala dañuy bëgg réew mi ñu teg ko ci loxo ay soldats kenn du yëngatu kenn du sëqat. wala dañuy bëgg boog ñu dem luy ji yaay jàmme indi ko Sénégal. xam kenn du sëqat. caaxaan baaxul li ñuy wax lépp teguwul fenn temps de grâce ça n'existe pas Khalifa. temps de grâce ça n'existe pas El Hadj Mansour tey opposition radicale bi nga xam ne dañ koy nemmeeku est-ce que tamit du perturber liggéey bi nga xam ne anti système bi entamé na ko. xanaa bu ñu leen sóoraale. ok xanaa bu ñu leen bàyyee xel. ñoom nan lañu mënuñu perturber parce que Sonko mu ngi déroulé normal. ay ministres am ñu ngi déroulé normal. xoolal rapport bi nga xam ne waa ANSD présenté nañu ko démb. pour ñu xam population bu Sénégal temps la toll. mais ci biir chapitre yi
wax nañu jigéen ñi nga xam dañ doon marié wu ci âge bi léegi âge bi la ñuy egg soog a def mariage. wax nañu ni Dakar téeméeri fukki nit yi fi dëkk yu nekk ñett yi ñoo moom seen kër bopp. boo demee fu dul Dakar fukki nit yu dëkk yu nekk juróom-benn yi wala juróom-ñaar yi ñoo moom seen i kër. loolu kay yoon bu leer la buy wan gouvernement bi. ni ko kon nekk te am dëkkuwaay fu dul Dakar moo gën a yomb am ko Dakar. bien sûr Dakar war a nekk kon benn capitale administrative benn capitale boo xam ne pour liggéey la. mais aussi ñu rejoindre peuple bi ca fa ñu nekk. ca fa seeni ay kër nekk. fekk leen fa pour lépp lu ñu soxla ci wàllu dossier ak document jàppandi te yomb ci ñoom. mu am tey benn orientation boo xam ne média bi mën nañ ci wax ci ay sujets yu bëree bëri. pourquoi ñàkk gi am Sénégal sondage yi ñuy def ñi ñàkk ñëpp diggante âge bi ba âge bi lan moo tax. dañuy am diplôme te duñu liggéey ñi am diplôme ñaata ci ñoom ñoo ciy liggéey. âge bi nga xamante ni bii tey ñoo ëpp ci population bu Sénégal ñu ngi seen at weesuwul 35 ba 37 ans. nga xam ne ñun toujours dañu am benn chance boo xam ne néew na peuple bu koy am. te ñun programme lu ñu ko suñu bopp. déedéet. yàlla moo ñu programmeel chaque instant daaw jéeg daawaati jéeg 80 90 2000 yëpp jamono ju ñu toll âge bi nga xam ne ay xale lañ toll ci digg liggéey. ñoom ñu ëpp ñi nga xam ne ay mag lañ. kon toujours dañuy am chance su am génération boo xam ne mun nañu tabax réew mi. antam nañu réew mi mun nañu génn réew mi ci développement. mais tey rapport boobu médias yi mënoon nañu ci def liggéey boo xam ne. dañuy jox gouvernement bi ay orientation ak ay lignes yoo xam ne mën nañ ci sukkandiku bu tabax bu wóor mais xoolal intéressé wu leen sax yitteelu leen sax wala arrangé wu leen. alors bu ñu waxee mami ci population bi wax ci seen wàllu éducation wax ci seen wàllu liggéey wax ci wàllu santé wax ci wàllu dëkkuwaay wax ci wàllu liggéey lan moo tax nombre bi am diplôme ñii bu ñu amee diplôme ñoom ñooy liggéey ñii bu ñu amee diplôme liggéey ñu pourcentage bi nan la toll ñi am diplôme de liggéey ñen ñoo ci créer seen liggéeyu bopp. ak ñen ñoo ciy xaar ñu embauché leen. nga gis ñi am courage créer seen liggéeyu bopp pourcentage bu tuuti la nga def ci ay orientation def ci ay benn zoom gouvernement bi sukkandiku ci loolu am ci ay grandes lignes yu mu sukkandiku ci média bi. c'est-à-dire loolu moo nekk rôle lu média. loolu moo nekk rôle am ci li nga xam ne mooy l'essentiel.